tawfiq ba liggéeyub lislaam bi mu yoroo Cheikh Ahmadul Xadim mu àggale ko fu kawe njortam ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ak mboolemu jullit di nuyu bokk yi fi teew yépp bu ñu wàccee nuyoo bi ci Sëriñ Habibullahi Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Tuubaa ci kanam ak ñi ko dar ñëpp di ko jàppale ci liggéey bi waaye di nuyu bokk yi teew ci jataay bi ñu di ci ràññee suñu ñaar mbokk yu baax yu fi egsi ànd ak sëñ maître Mbaye Dieng mi nar a def conférence bi te muy sëñ Sidi ak sëñ Modou Aïcha ñuy njaboot ak sëñ Abdou Aziz moom sëriñ Baara ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal jàmm ci jataay bi di rafetlu seen teewaay bu baax a baax di nuyu itam sëñ Mam Mor moom sëñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moom moo jiite commission bii nga xamante ne ni ab sous commission bu ci bokk mooy taxawu formation bi moo ko sëriñ Saalihu Jaxate moom sëñ As Jaxate mi nga xam ne moo topp ci moom ñu ŋànk liggéey boobu naka noonu ñu nuyu mboolem membre scientifique yi fi teew sëriñ Basiru Bousso sëñ Adama Ndiaye ak bokk yëpp rek ñu ngi leen nuyu di jagleel nuyoo bokk sëriñ daara yi ak soxna daara yi ñu ngi leen di nuyu yéen itam di leen jaajëfal ci seen teewaay di leen masawu coono xam nañ ne jot gi bëriwut ndax xam nañ ne ci suba ba léegi yéen a ngi woon ci daara yi di jàngale waaye nag liggéey bi moom laaj na ko waaye di beral nuyoo nag spécial boo xam ne sëñ maître sëñ Mbaye Dieng moom lañ koy jagle moom mi nga xam ne léegi la egsi jóge ba Ndakaaru def yéene ju bëree bëri ci conférence bi mu nar a def ak yéen xam nañ ci dara bi ñuy jokkoo ak sëñ Saliou Jaxate bañ jàppee rek ne war nañoo def conférence bi jokkoo yi ñu ci jokkoo retour yi ñu ci am yépp day wone yéene ju rëy ju mu am ci jàpp ci liggéey bi te itam nag loolu du bii du yoonu njëkk bi ndax njëkkoon na fee jaar yaakaar naa sëñ Abdou Lahad buy ñëw di ko présenté dana ci ñëw moo tax maître ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di am kontaan te di gisaat la tey jii xam naa ci lu gaaw ci tënk dawra bi moom bu ñu ko doon présenté dawra takwiniya bi muy formation bi nga xam ne wala séminaire bi nga xam ne Touba ci kanam daf koy defal sëriñ daara yi Touba ci kanam ni ngeen ko xamee day mbooloo moo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ Touba ci dëkk bi xam nañ ne dëkk bi naal yi ak semb yi fi ku baax ki def te dara tax koo jóg lu dul njariñal jullit yi njariñal bindeef yi lu yaatoo yaatu la ñun itam amuñu lu ñuy nattable lu ñuy sikk sàkk ci ne loolu mu naaloon da koo ñaan boroomam ci xam gum xam boroomam xam ne lépp ci loxol yàlla la nekk te yàlla loo ko ñaan mu defal la ko taxoon moom mu tënk ko def ko ak ñaan amuñu lu ñuy nattable ne ci ñaan googu ne ñaan googu dana nangu waaye ñaan googu nag du jékki-jékki rek di nangu nii faaw am mbooloo mu jug fas yéene ñaan googu sottee ci seeni loxo Touba ca kanam nag du lenn lu dul ñenn ci ñu nga xamante ne nii dañoo gis ne war nañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy sottal bëgg-bëgg Sëriñ Touba yi ci dëkk bi te mooy fexe ba lépp loo xamante ne nii lu mënta ñàkk la ci dëkk bi ñu xar ci seen tànk tubéy luñ ci seen kéemtalaay kàttan ñu def ko ci moo tax ngeen gis mu am ay volets yu bëree bëri am ay commission yu bëree bëri commission bii nag di scientifique ak culturel doon ci benn tamit commission boo xam ne nag maanaam dafa central dafa transversal ci biir Touba ci kanam ndax kenn ku ne xam ne Serigne Touba moom léppam ci xam-xam la koy teg ci xam-xam la koy teg léppi nit tamitam mi ngi tënku ci xam-xam ak culture moo tax Touba ci kanam génne commission boobu muy scientifique ak culturel mu fas yéene li ko tax a jóg mooy lan fexe ba xam-xam bi nga xamante ne nii Serigne Touba ci la tënk mbiram te lislaam ci lay dox li ci war a am lépp ci dëkk bi mu am ci ndax dëkk bi ci boppam daara la ni ko Serigne Touba waxee ci Matlabul Fawzayni waj'alu da'ban maskana ta'allum fu ñuy xamloo fu ñuy xalaate fu ñuy déggee ay maanaa di fi tabaxee nit daal ci gàttal looloo taxoon na kon mu jub song njàng mi bi mu songee njàng mi nag fii ci Touba bari bi jànkaay yi fi nekk mooy daare alxuraan yi ñoo ci ëpp doole mu càmbar xool nan la war a jëflanteek ñoom mu gis ne war na jëflanteek ñoom ci anam goo xam ne dafa leen di jàppale ci seenu nekkukaay te mooy dem ci daara yi daara bu ci laaj lu mel ne ay réflexion defaraatal leen baar ay néeg ay wanag mu taxaw ci loolu mu utal ko programme annuel boo xam ne du at mu jot ñu def ko at mu jot mu tànn ab lim ci daara yi defal leen loolu waaye gis na loolu dong doyut ndax jàngale métier la métier nag ku koy def dañ la cee war a former ba noppi
métier yëpp bala ko kenn def da ngay dem jàng ko ñu formé la ci ba noppi raw bi ci gën a garaawate nag mooy métier jàngale moo tax nag moom itam mu jëlaat beneen liggéey boo xam ne mu ngi ko tuddee formation tàggat ñu gis ne ñu bëree bëri ñiy jàngale xañ na xam-xam bi mi ngi fi waaye ndax formé nañ leen ci jàngale loolu mën naa am bëri na ci loo xam ne des na taxoon mu soobu liggéey boobu boobaa léegi mat na ñetti at yaakaar naa ba ñuy dugg ci ñeenteel bi fi ne nii su ma juumut bu fekkente ne promotion bi génn na bu ñu àggul 1000 junni ci sëriñ daara yu ñu tàggat tamit danañ ko jege ndax 800 yi moom dugg nañ ko yaakaar naa ba génn ko te yaakaar naa formation bii rek ñu ngi ci 138 ci diggante ay sëriñ daara ak ay soxna daara formation bi nag dañ koo tënk ci ay cours yu ñuy def ci classe fii ci Al Azhar bi ci bassin bu Cheikh Mourtada di fa joxe ñeenti matière yoo xam ne yépp mënta ñàkk ci daara ba ca njëkk mooy alxuraan ji ñuy jàng alxuraan dafa am anam guñ ko war a jànge du ko nu neex nanu nga koy jàng na mu wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jottali ko saxaaba yi ñooñu di ko jottali taabi'oon yi ba mu egsi ci ñun noonu lañ ko war a di jànge moo tax ñu andi matière bu ñuy tuddee ilmu tajwid mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay jànge alxuraan jàngin wu jaar yoon bu booba jàllee daare alxuraan yi bu ñu ko ubbee dañ koo def ngir ndawi jullit yi gone jullit yi mokkal alxuraan googu tamit dafa laaj ab xam-xam ñu koy liggéeyee yan yoon moo gën a gaaw yan yoon moo gën a baax ngir ñu jàngal xale yi ñu mokkal gu wér te coono ba du bari fitna ba du bari ñu dugal beneen matière bu tudd turuxu tahfiizul quraan mooy voie ak technique yi ñuy jaare ba xale bi mën a mokkal alxuraan karim ci diir boo xamante ne nii du yàgg lool li daan xew nit nekk ci daara ay ati at loolu day daal di jeex li daan am ci daara ci fitnaal yu bëree bëri tamit danañ former sëriñ daara yi ci nan ngay jaarantee xale bi ba nga xamante ne nii yooyu yëpp mën naa ñàkk waaye ñu dugal tamit li ñuy wax psychopéda mooy ilmu nafs tarbawi képp koy jàngal ay nit war ngaa xam nit ki mooy kan waaw nga gis ay comportement am lu koy waral bu ko defee loolu tamit ñu dugal ko ci waaye ñu dugal ci li ñuy tuddee administration scolaire mooy al idaara madrasiya ndax daara école la moo ko école ñoo bokk école boo gis fii ci yi nga xamante ni yu formel la day am administration boo ko defee tamit seen daara yi ñu jox leen ay notion ci administration ñu xam seen daara yi ci yan anam lañ koy saytu boo xamante ni dana tax liggéey bi dara du ci sooxe te ni mu war a demee dana ni demee incha allah yooyu mooy matières yi nga xam ne moom la ñuy def ci classe yi bu ko defee nag ñu gis na daara itam dafa lënkaloo ak ñaari yëf yoo xam ne léeg-léeg daara day am ak ñoom jafe-jafe te muy wér-gu-yaram ak yoon ndegam nag boobu ba léegi mënaguñoo am ay formation ci classe yi tax ñu ne kon nañ ko def ay conférence def ñaari conférence yoo xam ne benn bi day jëm ci wàllu wér-gu-yaram mooy bi ñu fi amoon fan yële ci ginnaaw yaakaar naa 15 jours def na ko ci tey ñu wax ak sëñ daara yi ci généralité yi jëm ci wàllu wér-gu-yaram ba nga xam ne danañ xam nan la ñuy saytoo gone yi ci lu jëm ci loolu waaye it mu am wàllu yoon ndax dañoo ne ci am réew moo xam ne ab république la am ay loi mu am nu mu tëddee gone ak kuy liggéey ci yan anam lay demee loolu itam day jaadu sëriñ daara yi ñuy defal formation bi ñu jox leen ci ay xam-xam yoo xam ne dañ koy yóbbuloo ba danañ mën a xam lan la leen yoon may ak lan leen yoon mayut loolu nag moom moo indi tey jii incha allahu taala ñu fas yéene cee ànd ak sëñ maître sëñ Bay Jàng sëñ Abdou Lahad dana ci ñëw léegi ci gàttal daal loolu moom moo indi dawra bi formation bi loolu rek moo ko indi ci tënk ni ngeen ko xamee xam-xam moom naka jekk day jëm kanam adduna bii ñu toll adduna la boo xamante ne nii lépp dara xaaratut te lépp ci xam-xam lay dox soppiku yi dafa gaaw gëstu yu bees yi di ñëw ba tax na kon képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci dara la ngay yëngu war nga saa su ne nga di ko améliorer di ko gën a yokk ndax mu gën a am qualité ndax lépp léegi fi mu ne nii am njëkkante la ab xëccoo la loolu nag kenn waru ca jiitu waa lislaam bu ñu ne waa lislaam itam